mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV dangay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel. asalaamaaleykum mbokk yi ñu suivre suñu chaîne YouTube Morolan TV ñi ngi fii ci bëccëgu gàmmu Daaru Alpha Thiombane édition 2023 tey ñu toog ak nga xam ne moom mooy Samba Mbeng góor gi Samba Mbeng lañ koy wax ku ci nekk xam na pas-pasam ci kër Serigne Alpha Thiombane ku ci nekk xam na ne aussi tey jii juma bi ñu war a defaraat ci kër Serigne Alpha Thiombane góor gi moom moo yor lépp loo xam ne mooy dem ci wàllu liggéey bi ak ñi mu àndal dañ koy jox suñu micro ma présenté wu wax ñu moom mooy kan mu wax ak ñun ci li nga xam ni moom mooy liggéeyu juma Daaru Alpha Thiombane góor gi Samba ñu ngi lay nuyu. asalaamaaleykum sëñ Omar maa ngi lay nuyu di la siyaare di gërëm di sant rajo comme kii Morolan TV ñu ngi koy gërëm di la ko sant ñaanal ko yàlla na ko yóbbu kanam ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Man maa tudd Samba Mbeng président fédération yu wër sëñ Alpha Thiombane yàlla rafetal jotaay bi li nga ma laaj mooy wàllu jumaay ji waaye li ma la jëkk wax mooy ne dañuy ñaan bis bi tey yàlla nañ ko fekkee déwén amiin bisu gàmmu sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin amiin ndax liggéeyu jumaa ji suñu sëriñ di sunu premier xalifa sëñ Alpha Thiombane di sëñ Malick Thiombane 2014 la woowoon ay rakkam Colobane góor ak jigéen mag ak ndaw yëpp ni leen seen papa day mu ngi fa jóge en 1957 bi mu fa jógee ba léegi jumaa ji kenn defu ci dara léegi nag dama bëgg ngeen jox ma ndigal affaire jumaa ji ma wax ko loolu 2014 loolu 2014 la bi ma ko waxee ay rakkam ni yaay sunu sëriñ loo wax rek moom la ñuy wax mu woo ma Dakar ma ñëw fii Daaru Alpha mu ne ma daje naag samay doom ak samay rak d'accord nañ ci liggéey jumaa ji waaye li ñu wax mooy ni teg nañ ko sama loxo te man dama ko bëgg a teg ci loxo taalibe yi. sëriñ Malick moo wax loolu. ma ne ko loolu day bu amee yàlla dina ci def jàmm ndax sëñ Malick Jean Paul Dias ñëwoon na fii laaj la jumaa ji mu liggéey ko jox la caabi nga ne ko taalibe yee koy liggéey. Abdou Dieng ñëw na fii laaj la jumaa ji pour mu liggéey ko nga ne ko taalibe yee koy liggéey. Ibrahima Diouf Thiaye ñëw na fi laaj la jumaa ji taalibe yee ko liggéey. kon boo demee tey ba yéene ñu xéewal bi kon dañ lay wuyu 100% mu woote bi mu wootee benn dëj am dagg mu wax fa waxi jumaa ji ak imam Malick Faye ñëpp d'accord ni dañuy liggéeyat jumaa ji mu ni dem leen Dakar ngeen wutal ma bureau indil ma ñu dem Dakar ñu réunion foofu ñu fal ko ñuy wax Birane Cissé ancien président comité voilà ñu fal ko mooy sunu njiit mu jël ñu toftal ci ñun léegi bi ñu demee nag ba nga xam ne sëñ Malick d'accord na ci loolu ñu commencé defar plan yi ba ñuy defar plan bi bi muy jeex 2015 alors sëñ Malick feebar jàpp ko ñu arrêté sëñ Malick génn àddina 2016 sëñ Mamadou Lamine ñëw fi ñu di ko xaar toogaayam mu wooñu mu ne ma fi sëñ Malick tegoon tànkam maa ngi fay teg sama tànk yéen ñi mu faloon continuer leen ngeen liggéey jumaa ji kooku tamit ñu ànd ak moom 18 mois yàlla jëlee ko fi sëñ Jib Thiombane mii ñëw tey mu woowaat ñu encore joxaat ñu liggéey bi. ci diir boobu nag ci la ñuy toppatoo ay kayit yi papier yi yëpp mët na plan yi yëpp mët na 2022 le 26 décembre 2022 la ñu gas fii fondation bi. la ngeen tàmbali liggéey fondation bi. léegi balaa ngeen tàmbali liggéey bi naka ngeen collecté fonds yi. voilà léegi nag ñun biñ ko sëriñ bi waxee. ki ñuy wax Mbaye Diouf moo dem France bi mu demee France ñooñu collecté 1,500,000. ci taalibe yi nekk France. mu ñëw indi ko fii loolu la ñu démarré ñu ubbi compte banque
ki ñuy wax Mamadou Mbeng Mbëñ waaw joxoon nañ ko ay carnet mu verse 150 000 ak taalibe yi di verse ba mu nekk 3 millions 3 millions yooyu ci la sëriñ bi waxee ne da ngeen di commencé ñu jël 1 800 000 bi jox ko entrepreneur bi mooy 3 millions yi 3 millions jël 1 800 000 ñu jox entrepreneur bi pour mu mën a tàmbali liggéey pour mën a tàmbali liggéey li ci def ñu jëndee ko fer ak ciment ñu tàmbale construction bi ngeen commencé ko la ñaata le 26 décembre 2022 2022 mooy daaw rek ngeen commencé mooy daaw tàmbali liggéey bi biñ ko commencé boobu gàmm gi jub na biñ demee ba gàmm jot comme nii ñu arrêté toog nañu weer ñu door a delluwaat continué waat liggéey bi nag dañ ko def ñetti étape première étape bi waaw mooy fondation bi ñu commencé nii ba pare ñu teg fe séenage bi waaw mooy première étape bi waaw deuxième étage bi dañuy yëkkati ba àgg ci hauteuru fenêtre waaw loolu mooy deuxième étape bi troisième étape bi ci la ñu combiné ba tiim jumaay ji ñu toj jumaay ji door a commencé couler loolu la ñuy wax léegi nag entrepreneur bi la mu wax mooy ne valeur bi dem ci jumaay ji début bi 300 millions la 300 millions yi fi mu ne ni taalibe yi li ñu dajale woon nekk na 21 millions loolu yëpp dem na ci fondation bi mooy bi ñu commencé fondation 3 millions ngeen amoon 3 millions la ñu amoon mooy début bi mooy début bi léegi bi xaalis boobu jeexee mais avant 3 millions yooyu avant ñu commencé fondation dem nañu ba am ay 12 millions yëpp def nañ ko ci biir def nañ ko ci biir muy 21 millions mu ngi ci biir fondation bi. instant bi fondation bi def ngeen ci 21 millions. 21 millions. ci plan bi nga xam ne moom ngeen yaakaar ne fi mu toll nii jumaa ji bu ko taxawee. dina mucc ayib. dina mucc ayib incha ci allah biir plan bi macha allah gis nañ plan bi nga xamante ni tam moom ngeen proposé nit ñi ngeen affiché ko fii ku ko gis rek xam ne du liggéey bu ndaw. parce que liggéey bi boo xoolee boo ko estimé yëpp ñaata millions la. 300 millions. 300 millions mooy liggéey jumaa ji waaw. ngeen démarré ak 3 millions. waaw ci ndimbalu taalibe yi nga xam ne ñoom ñoo def seen participation ci kër Maam Alpha. mu indi ñu ba 21 millions. mu dem ba indaat 21 millions. voilà fondation bi daa mel ni pareegul def na séenage. waaw mais ba léegi liggéey bi travaux yi kenn arrêté ko ko wala yeneen. arrêté nañu. bu gàmmu gi passé ñu defar réunion assemblée générale. waaw ñu jàppat bés. ñu commencé waat teg séenage. kon macha allah waa Morolan TV ñu ngi lay wax ne carrément tey jii liñ lañ indil comme information. ci gàmmu bi nga xam ne mooy gàmmu Serigne Alpha Thiombane. yow nga sasoo li nga xamante ni moom mooy travaux jumaa ji ak sa équipe bi nga àndal. wax dëgg fa yàlla lii dafa baax parce que bu fekkee ay nit dañuy collecté xaalis maanaam kenn ku ci nekk di joxe dërëm kii di joxe junni kii di joxe ñaar téeméer bu ñu dugalee xaalis ci liggéeyu jumaa ji foo toll chaque 6 mois war ngeen def li nga xam mooy évaluation wax nit ñi ne li ngeen cotisé mi ngi nii te tey jii képp koo xam ne dugg nekk fondation bi nga xam ne liggéey bu mag la. waaw ay fi may terminer mooy. maa ngi woowaat borom mboolem taalibe yi. ak képp ku am daraja. ak mboolem jullit yëpp. ndax fi ñu toll nii tembe tey jii ma wax ak yow nii. am nañu 30 tonnes ciment. yoo xam ne may nañ ñu ko ñu ngi ko denc. bu gàmmu gi passé ñu def réunion. ñu ngi tàllalaat suñu loxo. ndimmal. lu jëm ci jumaa ji. taalibe am du jàmm. borom doole yëpp. ba président de la république. ñu ngi koy woo. mu jàppaleñ ci jumaa ji. ak jumaa ji mais est-ce que seen message dem na ba yegg ci bind ngeen. bind nañu lettre. ba lettre bi àgg na ci président. waaw kon daal ñu defaat appel rek pour président bi mën a. defal comme ni muy defalee këru diine yëpp. këru diine yëpp. président de la république. Moussa Macky Sall. yàlla na nga fi yàgg. amiin maa ngi lay woo. jot nga sunu lettre. jaar na Idriss Seck. benn jaar na ci Mbaye Ndiaye. ministre d'État. yëpp jot nga ko. liggéey baa ngi ne nag commencé nañ ko. ñu ngi lay woo. nga jàppaloon ci liggéey bi te yàlla tax. ndax kër diina yëpp moom ngay dimbali ci Sénégal. fii nag kër diina la ndax kër Serigne Alpha Thiombane. kër diina la. ci sëriñ su mag ñi. moom ci la bokk. kon ni nga defal ñeneen ñi. même bu ñu amul loolu. defal ñu li nga xam ne moom la ñu yelloo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. macha allah mu nekk góor gi Samba Mbengue nga xam ne tey jii moom moo ñu nekkal fii di
liggéey li nga xam ne moom mooy juma Daaru Alpha Thiombane gis nañ plan bi nga xam ne moom la ñu proposé te plan bi 300 millions moom moo ko war a liggéey moo nekk ni suñu gannaaw kon nag du liggéey bu ndaw ku commencé ñaar dërëm dem ba am 3 millions mu ne dinaa démarrer nga war a séntul démarrer loo xam ne ci 3 millions la jëm defe naa booba ak léegi at rek ngeen dawal ko. at waaw mooy décembre daaw ba décembre ren. voilà ñu ngi ci mois de février gàmmu gi. tey jii boo doon woo taalibe ñu participer ku ci nekk fan la war a jaar ba xam dañuy jox addiya bi nuñ koy joxee daal. bu dee imam yi. waaw nañ ko jaarale ci imam yi. ci imam yi. bu dee président daayira yi. nañ ko jaarale ci président daayira yi. defoon naa appel fii nii. képp daayira bu nekk ci dëkk bi. daayira bu ne na indi 30 000 francs. ñu def ko ci liggéey jumaa ji. defoon na ko appel. léegi nag maa ngi leen di xaar. ni mu loolu maa ngi koy xaar weer wi bu dee. dinañ ko commencé bu soobee yàlla. képp koo xam ne am na looy joxe. imam bi nga dëkk. jox ko. président daayira bi nga dëkk. jox ko dina ko indi. soobee yàlla. compte bancaire bi da nga jàpp numéro bi nga xam ne tey ku bëgg a dugg dafa. waaw mooy waaw après dinañ ko bind jàllale ko. am na numéro Wave. numéro Wave ak Orange Money waaw 77. 429. 429. 98. 29. 98 69. waaw 77 képp koo xam ne bëgg nga participer ci li nga xamante ne moom mooy compte jumaa ji jumaa Serigne Alpha Thiombane 77 ngay def 429 98 69 mooy numéro kii bi dinañ ko annoncé mu nekkoon góor gi Sam Mbengue mu def bilan d'information jox ko taalibe yi ak ñi nga xam ni dugal nañ seen xaalis ñu ngi woowaat ñëpp pour ñu mën a participer li nga xam ne moom mooy jumaa Serigne Alpha Thiombane ci plan bi nga xam ni amul fenn ci àdduna fii lañ ko gisee ci jumaa bu màgget bii nga xam ni incha allah bientôt dinañ dindi bi defaraat bu mucc ayib jërëjëf góor gi Sam. mbokki internet yi ngir ngeen di man di jot vidéo yi bàyyeekoo fii ci Morolan TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner boo noppee teg ci cloche bi. Morolan TV, la chaîne de toute l'actualité nationale et internationale en temps réel.